barakatu mbokk ñu ngi leen ziar ñaanal leen jàmm yéen ci Guyaar Sarr TV tey leen talaata juróomi fan ci weeru novembre 2024 10h58 ñëw ci xibaar yi dañ koy doore tiis yi nga xam ne Sénégal gontoon na ko démb moom Mamadou Moustapha Ba wàcc na liggéey démb fële ca France bi mu am juróom fukki at ak juróom-ñett démb la ko def fële ca France ci feebar bu gàtt bu ko tëral moom Mamadou Moustapha Ba moo fi nekkoon ministre de la finance ci nguur Macky Sall moom sax di ancien président bu Sénégal moom it mi ngi koy naqaru di wane ne Sénégal ñàkk na Bassirou Diomaye Faye di président de la République bu Sénégal tamit moom it mi ngi koy rendre hommage di bokk ak naqar bi ay mbokkam ki nga xamante ni si mooy Bougane Gueye Dany gonto woon na dem ak conférence de presse di wax ne moom jàpp gi nga xam ne jàppoon nañ ko fukki fan ak ñaar yi mu am fële ca Tamba dana porter plainte waa gendarmerie ndax nee na dañ koo tuumal moom mi nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany sa teg na ak kii di Ousmane Sonko teg na ko ay charge yoo xamante ne si mu ne ko yow li tax doo wax ci affaire yu góor jigéen ba pare déclaration patrimoine doo ko def. ITV démb nag amal nañ seen ñetteelu semaine boo xamante ne si dañ koy grève ñoom nag li ñuy demandé mooy salaire yi nga xamante ne si dañ leen ko war a fay lu mu mën juróomi weer rek ni fay ñu leen si seeni salaire ñoom ñu ne te kilifa yi sax benn du leen faale wala lu leen wax lu leer. waaye nag ñoom dem nañ ba nga xam ne nee nañ bu leen fayee li nga xam ne moom lañ leen ameel mën nañoo toog def aw waxtaan ba déggoo. ba tey ci wàllu xibaar kii di Mamadou Moustapha Ba ginnaaw ba mu wàcc liggéey fële ca réewum France am coalition yi nga xamante ne si ñooy jàmm ak njariñ ak takk wàllu ñoom aj nañ seeni campagne ba ca kanam. doon nañ ko àtte fële ca tribunal bu Ndakaaru moom nag buñ ko doon àtte doon nañ ko àtte ndoon benn police boo xamante ne si wax nañ ne moom moo ko defal lii di attestation police bi nag nee na moom joxu ko directement waaye dafa am ku mu ko jox moom nag kooku kilifaam di na ko police am na ndooy nag renvoyé nañ ko mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal di leen wax ngeen abonné fii ci Guyaar Sarr TV ci kanam tuuti dana ñëw ci yeneen i xibaar.